चार दुसरी लेवा ना gatten jol busana ak nga xamne moy pa Moussa Barni sabor ardi sur le deuxième round ba ñom ñaar ku ne jël na ben avertissement ardi sur le wat ngay jël avertissement wala wa Moussa Barni jël avertissement wa Moussa Barni ndol bu sana wa Moussa amna ñaari avertissement ndol am du ben dalay songalé la ida hadida la pa Moussa Barni dan na ndol bu sana pa Moussa Barni dan na ndol bu sana.